bu Ndiaye Ndiokho Baye ñoom nag wedd nañ loolu li ba daal di wax ñaata la ñu jot ci boobile koppar ñu daal di koy dellu soir suñu plateau. ak leeral. 1250 millions yëpp moo ñëwandoo demewul noonu ni mu demee mooy bi Covid bi ñëwee son excellence le président Macky Sall maa ngi koy nuyu di ko ñaanal yàlla mu am wér ak ñi mu àndal ñëpp. moo doon contacter les différentes franges de la population pour laaj leen pour waxtaan ak ñoom. bi mu recevoir daf ni dama leen di recevoir parce que mbas dafa am ci réew mi. ma yaakaar ni man ngeen cee am taxawaay boo xam ni dinañ dimbali nit ñi. parce que booba vaccination dafa. ak ñi nga xam ne mooy yu ñuy faggoo ba mbër mi du la daal takk masque. et tout ça. bi mu recevoir di laaj ba egsi ci man ma ni ko mën nañ ci liggéey ci lii ma lay bëgg a wax. ndax réseau bi dafa nekk dans toutes les régions du Sénégal. donc ci tubaab mën nañoo wax ni le réseau épouse les contours socioculturels du pays. gox boo dem région boo dem am na fa communicateur traditionnel région yi ñoom ay bureau ma foog ni campagne de sensibilisation bi nu war a def et de mobilisation sociale doo ko def ci olof rek parce que ñëpp dégguñu olof kon bu fekkee da nga ko bëgg a def Fatick communicateur traditionnel bi nekk Fatick boo ko formé ci li muy def mën na ko wax ci séeréer ainsi de suite ci joolaa ci pulaar wala ci làkk yëpp du Sénégal oriental parce que y a les ethnies minoritaires qui sont là-bas donc comme la sensibilisation concerne tout le monde ñu ni communicateur traditionnel mën nañu nekk ñoo xam ne mën nañu ko def loolu moo porté woon choix ci communicateur traditionnel donc ñu alloué leen ñaata ñu alloué nous dans un premier temps 100 millions mais joxe na ko fi na ko joxe ñëpp mooy Abdoulaye Diop ministre de la culture bi fi nekkoon moo wootee fi nga xam ni mooy maison de la presse Babacar Touré woo acteurs yi ci bokk yépp pour joxe solennellement ku ci nekk li nga xam ni moom nga am mooy les remises de chèques aux ayants droit El Hadj Mansour yabal ma ànd ak Mamadou Mbaye Garmi ma koy nuyu ku baax ku yiw ku mën xarit ku mën nit keroog ñun ñoo jëli chèque boobu ñu teg ko ci sama loxo mu ñëw teg ko ci loxo mu laaj ma sama xalaat ci chèque bi ma ni ko bu fekkee boo ko bëggee jëfandikoo foog nga ubbi benn compte bancaire ah bon ma ni ko forcément compte bancaire boo ko dee ubbi man ak moom la ñu yóbbu suñu pièce d'identité man ak moom ñooy signé les 6 000 francs ni ma demal nga ubbi compte bi CBAO bu HLM ma dem ubbi compte bi déposé fa chèque bi ñu war koo jox ñi nga xam ni. voilà merci beaucoup Laye Diallo ñu daal di dem déglu Ipo Ngari ak Ibou Ndiaye Ndiokho Baye kaddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko. yow ku la joxoon 100 000. non ci Abdou Aziz Mbaye la jóge woon rek. waaw. man la ñu woo. ak Ipo Ngari. ak Thierno Ndiaye. ak Ndiko Thioune Male. ñaata lan la joxoon. 100 000. deuxième tranche jotoo ko. ba nëgë ni gisuma dara. dafa rafetul nag ñaaw. li tax mu ñaaw mooy 150 millions. 150 millions ñu jox la ko. ngay jël jox nit ñi 100 000 francs. buñ ci boole woon région yëpp sax. kenn ku ci nekk war nga am 300 000 wala 400 000. région yëpp. nee na 50 millions. buñ ci boole woon région yëpp kenn ku ne war na am 300 000. fu communicateur ne. ñu jox la 100 000. billahi wallahi wa taala xaay bi na des. léegi nag ñoo man de xam nga lu ma naqari. 100 000 yooyu ñuy jox buñ ci yokkee benn zéro day nekk 1 million buñ ci yokkee ñaari zéro mu nekk 10 millions ñun joxe nañ suñu carte d'identité ñu signé looñu ñu signé te 100 000 lañ ñu jox. 100 000 rek. 100 000 weesul dig ñu deuxième tranche ba naka ni gisuñ deuxième tranche bi ba naka ni gisuñ deuxième tranche bi te dañ nañu première tranche 100 000 la. dinañ leen woo jox leen deuxième tranche gisuñu ko ña ko lekk nañ ci seen tur dem na. ña ko lekk nañ ko fay ñun 100 000 francs fu mu ñu fekk fa la ñuy bàyyi bu ñu woon tey ne kenn ku nekk génneel 100 000 buñ ko deful sax suñuy jabar a koy joxe kon. d'accord père Ipo ndax bu démb doon tey di nga jël 100 000 ndax sa tur dem na ba pare. dama koy jël kay ndax xaw ma woon nu mu demee bu ñu indee liste rek dama ku nekk 100 000. mais ma jël 100 000 ndax boobu soxla nañ ko. laajaatoo leen deuxième tranche bi fu mu toll. waaye noo koy laajee koy gis ba koy laaj xanaa ki ngay laaj da nga koy gis
kon woote bi daal bëgg nga mu leer. Amel xam nga loo ci wax rek da ngay ñaaw quoi mais daal c'est pas sérieux xaalis baaxul day indi ay problème quoi. voilà mi ngi noonu nag Hippo Ngary ak ki nga xam ne rek moom mooy Ibou Ndiaye Ndiokh Baye ñoom nag la ñu daal di wax rek mooy que 100 000 la ñu daal di jot ci li nga xam ne rek moom mooy boobile koppar Modou Diouf wala mu dooree ko ci Baye Assane Mesere naka nga déggee la nga xam ne rek communicateur traditionnel yi wax nañ ko. waaw sant yàlla rek. comme que coow la lu am si réew mi kenn ku nekk ñu lay laaj mos nga wala mosoo. man de su fekkoon ne lii dal góor yi moo ma dal. damay demaat fa ma demoon ma daal di jibbalewaat 100 000 yi ñu ma jox waaye dama toog naan 100 000 dong laa am naa na ñëwaat. loolu yaakaar naa ak ñàkk yërmande la. mënuñoo nekk si am réew mun am mbas am nit ñëpp nekk si ay problème yow ñun la ginnaaw yow waxkan nga rek kaay jël 100 000. nga dem ñu jox la 100 000 ñun la après bu dara génnaatee nañ la joxaat. léegi yow loola nga jël dem lekk ko ba mu jeex nga naan lañ ma jox daa ndaw ak ki ko lekk dana ko fay te yow fayoo sa 100 000 nga ne bu communicateur yëpp amee 100 000 day des da ngaa xam ñaata communicateur la xamu ko ndax Abdou Aziz Mbaye leeral na communicateur yi am ba Guinée Bissau xaalis bi dem na ba frontière Guinée Bissau am frontière Mali dem frontière fii Mauritanie frontière yëpp foofu ay communicateur fa ne ñoom bu ñu jàppee nag ñoom waa làmb képp ñi lekk si làmb naa acca aywa ñooñu ñooy communicateurs yi ñooñu ñoo am 100 000 yaakaar ni xaalis bi des na juum nañ. ndax ñoom ñi ngi xaar deuxième tranche. 14 régions yëpp dafa am ay communicateurs traditionnels. am ay animateurs am. buur géwél dégg naa moom mu ni 100 000 la am ñoom ñaar ñi ku ne ni 100 000 la am. ñëpp ni 100 000 la am catégorie par 100 000 la xam nga ñoom Bécaye Mbaye amuñu 100 000 am nañ lu ko ëpp ñoom gar mi mën nañoo am lu ko ëpp mais xañ na catégorie yi nga xam ne ñooy catégorie 100 000 dafa am. catégorie 1 million am catégorie ndax kenn ku nekk mën nañoo xool li nga boot mais daal en tout cas man jàpp naa ne ginnaaw am nañ moom amatuñ lu ñuy wax. mais ñoom liñ laal. waaw li ñu waroon a wax daal taxaw man de duggut sama gémmiñ. waaw kenn ku nekk génn naan laal naa 100 000 laal naa 100 000 yow koy seetal nañ ko kon laal nañ liñ laal doyut nag bu doyut. mais lañ laal moo doyul nee nañ ma ne lu doy kenn mënu koo am. lañ waroon a am ëpp war naa ëpp. 100 000 déedéet xamuñ lu ñu waroon a am. kooku dañ koo jox rek ni ko xoolal te man dégguma si ñoom ñi kenn ñëkkuwul ñoom ñi naan 100 000 la ñam bu ñàkkoon danañ am lu ëpp 100 000 mais 100 000 ngay jël deuxième trace bi mooy nga ñàkku boo ñàkkoo ñu jox la li si des ñoom nguñoo ñàkku ndax ñàkku geet bokkoon na si lii tax ñu mën laa jox xaalis maam ndax dañ ne woon nit ñi dañoo lànkoon ne duñ ñàkku Alaaji Mansour Mbaye ak ñoom ñii dem ñàkku pour nit ñi mën a ñàkku si ñoom ñi communicateurs yi nu nguñoo ñàkku ba pare bëgg deuxième trace mun tane bu ñàkk woon nag bay gën nañ jox seen ambulance yéen deuxième trace baa ngi yi kon nag li ñu waroon a def moom lañ defut kon nañ arrêté lii nga xam ne ñu ngi koy wax wala ñu jël 100 000 yi ñëw dem delloo ji ko ndax 100 000 yi kat la taxoon ñu jox leen ko mooy ñàkku defuñu ko la tax ñu joxoon leen ko ñu nekk si làmb ji naan ay ca toog leen seen kër yi defuñu ko. ñoom ñu ko doon def nag Gassane ñu ngi ko doon def de. ñii andi ma vidéo bu ñu nee nit ñi toog leen seen kër yi kenn waxu ko ci. waaw kon nag wax dëgg yàlla man jàpp naa ni wax ji jëru ko Abdoul Aziz Mbaye ba mu àggee leeral na xaalis bi lépp fi mu dugg ba mu demee ba des 4 millions yoo xamante ni xaj na xamut fa mu dugg wala na mu demee xamu ko fay na ko si xaalisam bàyyi nañ ko mu ñibbi waaw mais li si des lépp gars yi xam nañ ni joxe na ko te ñim ko jox gars yi ñoo ko jox loo woon ñoo ne ko jox ko ñii jox na leen ko. te ñim ko jox génn nañ ne jot nañ. mais waaw ñoom ñëpp nee nañ jot nañ waaye bëriwut ñii naan 100 000 laa jot ñii naan nangam laa jot nañ ko delloo. mais am na ñu naan jotuma dara. kan la. am na ñu koy wax de. non communicateur bu nekk Sénégal ba frontière yëpp ñam nga. te loolu ñu ñam liggéeyuñ ko kon nañ arrêté yi ñuy def joxal muudu. voilà merci beaucoup.